Guelongal TV. Asalaamaaleykum mbokk yi Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala di ku yàlla baaxee lool ci wàllum ñaan yore secret bu yéeme sax ci basmala waa jaaro bii nag mu ne ma lii mooy jaaro bi nga xam ni bayre la kaaraange la lépp a ngi ci biir ma ne ko waaw Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala lépp lu jëm ci wàllum këyit nag tukki dem dikk mu ne ma maa ci aay lépp lu jëm ci wàllum listixaar dawal léegi seet Serigne Mame Khadim suñ borom baaxee na ko ci secret bu doy waar ñi nga xam ne ay jigéen lañ te bëgg borom kër wala góor gu bëgg soxna ma ne ko Serigne Mame Khadim waaw li fees ci jamono ji nag te yëngal kër yi mooy garabu góor mu ni ma maa ci aay lool sax képp ku yëngu ci commerce lépp lu jëm ci ndoxu siti hémorroïde asthme ana borom xelu naqar yi lépp lu jëm ci kiis eczéma estomac ba ci tension daw leen ngeen seeti Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala ngir jokkoo ak moom ci numéro yi di affiché ci écran bi ngeen daw seeti Serigne Mame Khadim Mbacke Basmala mu saafara leen seeni jàngoro. ngir yéen ñi bëgg ay publicité moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 687 85 71 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul ko tardé benn yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi benn soxnaa ngi nii boo xam ni ab jàngalekat la woon waaye amoon na ñetti doom yoo xam ni da leen a bëggoon lool ba tax na daan na faral di leen jëndal ay yére yu rafet lool ak ay lekk yu neex di leen di faral yóbbu ci barab yi nga xam ni dañ fay daan foo ngir daan fa féexloo daan fa faral di dalloo ñoom xale yi daan leen fayal xaalis bu baree bari saa su ne mu daan nekk ak ñoom di toog ak ñoom di seetaanandoo ak ñoom ay filmo rawatina ay filmu Mickey ngir bëgg gu mu leen bëgg waaye loolu nag teewul seetlu woon na ci ñoom doomam yi benn dëgër bopp gu nekk ci ñoom ndax léeg-léeg bu masaan yëg ak tawat ci boppam maanaam bu masaan a feebar ñoom daal day mel ni seen yaay dara jotu ko ndax dañuy continuer nekk ci kër gi di fo nekk ci seen bopp duñ sax yëg ni seen yaay feebar na. ñaareel ba itam buñ masaan a jàppante ci seen biir ñoom doomam yi bu leen seen yaay daan atte duñ ko faale daawuñu sax topp ay ndigalam bu nee diw toogal wala diw toogal duñ ko lijjanti seen yaay ji dem na sax ba di leen xupp di leen xamal ni daal bu ngeen réglé wut danaa génn kër gi. loolu yëpp taxul mu am solution bi mu demee nag ba jaaxle benn bés muy jàngale ba toll ci xaddis bi nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ni kenn ci yéen ak ngëmum du mat lu dul ni lam bëggal boppam da kaa bëggal moroomam. bi mu leen waxalee xaddis boobu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ñoom ñëpp kenn ku nekk ci ñoom fas yéene koo jëfee. bi ñu delloo seen kër kenn ci ñi nga xam ni moom la doon jàngal koo xam ne ñu ngi koy wax aala bi mu demee seen kër dafa wax ni yaayam dama bëgg nga jëndal ma ak muuraay bi ko yaayam jëndalee muuraay gi moom aala mu daal di teg benn leetar daal di si bind ni yow sama meetar maa ngi lay ñaan nga sol muuraay gii bi mu ko bindee daal di koy def benn cadeau daal di ko koy jox. bi mu ko joxee mu daal di koy sol daal di ñëw ci classe ba ngir jàngal si leen élèves yëpp di ko delloo njukkal ngir ni boobu mooy bis bi mu njëkk a muuru daal di mel melokaanu jullit moom meetar bi loolu daal di koy def kaa daal di wax aala mi nga xam ni moo ko jox cadeau bi daal di yono dama bëgg nga wan ma seen kër su ma amee jot ma daal di fay doxantu si daal di leen di siyaar si. benn bis mu daal di dem kër ñoom aala bi mu duggee waa kër gi daal di koy dalal bu baax a baax bi mu duggee kër ñoom aala ba toog ñu dalal ko bu baax bi ñu toogee ñoom ñëpp rakk aala ju ndaw ji daal di ñëw daal di toog ci yaayam te mooy yaayu aala daal di jàpp ci mbubbam mi muy wax yaayam ni ko yaay tey day tabaxaguñ kër ca aljanna yaayam ji te di yaayu aala di wax rak doomam ji ni ko wax nga dëgg day après ci ñoom ñëpp ñu daal di maase jàng suratul fatiha ba muy fukki yoon. bi ñu paree ñoom ñëpp ñu maase wax ni ñu ngi sant yàlla mi nga xam ni moo ñu may tey ñu tabax kër sa aljana bi ñu noppee ñu daal di ni kër day ku ko tabax di nga am loo fa def ci la ñu maase ñoom ñëpp daal di maase sikar daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daal di ñaan. bi ñu noppee nag ñoom waa kër gi kenn ku nekk daal di delluwaat ci sa liggéey moom aala mu daal di dellu di jàng ay leçon am rakkam ji daal di delluwaat ci ay fowam seen yaay tamit daal di continuer di waxtaan ak maître bi di ko xamal ni yow day jaaxal nga ma ndax sa njaboot gii noo def bañ mel nii yaayu aala mii di xamal maître bi ni ko man de sama njaboot dañoo bëgg di toog ak man saa su ne waaye heure bi ñu toogee ak man damay faral di leen wax ñuy tudd yàlla sunu borom ak di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir leeru yàlla daal di nekk ci ñoom di leen xiirtal ci lu baax. moom maître bi si la xamee ni li tax ay doomam yorewuñ daal mooy bu toogee ak ñoom du leen tuddal ay tur yàlla wala mu leen di jéem a yar ci yarub lislaam moom daal da leen di bàyyi ñuy seetaan ay filmu ak di leen yóbbu ñuy foowi rek
lii day moo tax samay doom kon yaruwuñu ci la xalaatee ni moom day def na njumte bu baax a baax ci la continuer ngir fas yéene jubbante ak njabootam yar leen ci yarub lislaam ngir ñuy def lu baax di wax lu baax fu ñu mën a toll. kon nag mbokk yi nañu bàyyi xel ni suñu réew mii toll na ci jamono joo xam ni ku yarul say doom ci lislaam da nga ko réccu ndax caaxaankat yi bari nañu lool te yàlla sunu borom jox na leen doole ak kàttan dénk na leen itam wërsëg wu yaatu lool ku nekk itam xam na ni doom dafa sax ci xol kon bu la ko yàlla sunu borom joxee na nga gaawantu nga nàmbutal ko ci alxuraan ak sunna te it di ko jëfee ci seen kanam ñu lay gis ndax xale moom lu ma gis ak ay waajuram di ko def rek day jàpp ni loolu mooy li war kon nañu tàggat njaboot gi ci topp yàlla akub yonenteem wassalaamu aleykum wa rahmatullah. ngir yéen ñi bëgg ay publicité moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci 77 687 85 71 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari kon nag bul ko tardé benn yoon. Guelongal TV